1943 2023 80 ans di juróom-ñett fukki at ba mu dëddoo ak léegi sang bu tedd ba Cheikh Ibrahima Fati maam Thierno borom Daarul Muxti Serigne Mbaye Guèye Sylla liggéeyakoonu borom Daarul Muxti ak seen bu mag bi di Xam Sa Réew TV ngir waajal màggal Daarul Muxti 2023 79e édition ñu indil leen 15 émissions di fukki émission ak juróom yu nama door benn fanu baraxlu di première saxbaan ba fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu di nisfu saxbaan ci seen bu mag bi di Xam Sa Réew TV di leen fàttali ni 2023 bi mooy juróom-ñett fukki at ba mu nu dëddoo ak léegi sang bu tedd ba Cheikh Ibrahima Fati borom Daarul Muxti Serigne Mbaye Guèye Sylla liggéeyakoonu borom Daarul Muxti dina waxtaane dund ak jëfi sang bu tedd ba que Serigne Touba wóolu woon dénkoon ko defoon ko loxom ndeyjooram muy Cheikh Ibrahima Fati mbokk yi yóbbala ngoog ngir ñu mën cee waaj màggaluk Daarul Muxti édition 2023 ci seen bu mag bi Xam Sa Réew TV demal YouTube daal di abonné.